assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci ñaan yoo xam ne li leen tax a jóg mooy bu nit ki dee bëgg a jàkkaarloog ab noonam wala muy bëgg a jàkkaarloog nit koo xam ne yàlla da koo dénk nguuruk àdduna. moo tax mu ne addikru inda liqaa'il aduwi aw di sultaan. nit ki suy bëgg a jàkkaarloog koo xam ne leer na ko ne kii ab noonam la wala muy bëgg a jàkkaarloog koo xam ne yàlla da koo dénk nguuruk àdduna ana lan lay ñaan. mbokk yi lu jara bàyyi xel la. waaw nit ki su fekkee dafa jëm ci koo xam ne leer na ko ne kii noonam la wala ñoo xam ne leer na ko ne ñii ay noonam lañ wala mu jëm ci koo xam ne leer na ko ne kii yàlla da koo dénk nguuruk àdduna wala ñoo xam ne leer na ko ne ñii yàlla da leen a dénk nguuruk àdduna mu bañ a am jafe-jafe. dem na ba ci sax nit ki buñ ko kalaamee ba muy wuy ji yoon lu mel ne ñu woo ko police wala gendarmerie wala tribunal wala yu mel noonu. nit ki daal saa yu jëmee ci nit koo xam ne xelam dalut ci moom wala nit ñoo xam ne xelam dalul ci ñoom ana lan lay ngànnaayoo ci wàllu ñaan. mbokk yi dinaa ci indi ñetti ñaan yu bokkul. damay daal di sóobu ci waxtaan wi ak ñaan gu njëkk gi. mu ne an abi muusa al ash'ari radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana idaa xaafa qawman qaal allahumma inna naj'aluka fi nuxuurihim wa nacuudu bika min shururihim rawaahu abu daawud wannasaa'i wa saxaxahul xaakim. dañu jële ci abi muusa al ash'ari yàlla na ko yàlla gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana dëgmal wala mu jëm ci ay nit ñoo xam ne taxul xelam dal ci ñoom. mën naa am ay noonam lañu, mën naa am ay tooñkat lañu, mën naa am niti nguur lañu, mën naa am dañu mën a jaay doole. bu masaana dëgmal wala mu masaana jëm ci nit ñu mel noonu nga xam ne xelam daal dalul ci ñoom, bala moo àgg ci nit ñooñu da daan ñaan. ñu ne ko waaw lum daan ñaan mu ne baat yi te mooy allahumma inna naj'aluka fi nuxuurihim wa nacuudu bika min shururihim. ma waxaat ko allahumma inna naj'aluka fi nuxuurihim wa nacuudu bika min shururihim. ngir jéem koo tekki ci gàttal dama naan yow yàlla maa ngi lay ñaan nga aar ma ci noon yii wala nga aar ma ci nit ñi te nga musal ma ci seenu ay. lii rekk la mbokk yi. xadis bi abu daawud moo ko solo ak nasaayi. mbokk yi kon benn ngoog ma ñëw ci bu ñaareel bi. mu ne an anasin radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqulu inda liqaa'il aduw allahumma anta adudi wa anta nasiri bika ajulu wa bika asulu wa bika uqaatil rawaahu abu daawud bi sanadin saxiix. dañu jële ci anas yàlla na ko yàlla gërëm mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana jëm ci ay noonam muy dox jëm ci ay noonam bala moo àgg lii la daan ñaan te mooy allahumma anta adudi wa anta nasiri bika ajulu wa bika asulu wa bika uqaatilu. ma waxaat ko allahumma anta adudi wa anta nasiri bika ajulu wa bika
asuulu wa bika uqaatilu ngir jéem koo tekki dama naan yow yàlla yaay sama kàttan yaay sama ndimbal te képp ku may songu yaa ma jox doole ji ma koy songe képp ku ma xeexal yaa ma jox doole ji may xeexeek moom jeex na xadis bi Abu Daawud moo ko solo kon mbokk yi ñaareel baa ngoog ma dugg ci ñetteel bi mu ne qaala xibrul umma Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil qaalaha Ibrahimu xiina ulqiya fi nnaar wa qaalaha Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam xiina qaala lahu nnaas inna nnaasa qad jamacuu lakum waaw Ali Imran aaya 173 rawaahul Buxaari ki ñuy wax fóoréew xeet wi te mooy Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm nee na xasbuna allahu wa ni'mal wakiil aka aay ci ay noon baat bii muy xasbuna allahu wa ni'mal wakiil xasbuna allahu wa ni'mal wakiil te mooy yàlla doy nañu te bàyyee nañ ko suñuy mbir nee na aka aay ci noon ñu ne ko waaw lu tax nga wax ko lu tax nga wax ko mu ne waaw li tax ma wax ko mooy yonent yàlla Ibrahim ba ko noonam ya taalalee safara sa jël jëmmam ja di ko sànni ca safara sa la tax safara sa lëkku ko bokk na ci mooy dafa waxoon baat yi muy xasbuna allahu wa ni'mal wakiil waaw ñu ne ko ak banaat mu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko waxee ne ko yéefar yi day dajaloo nañ def wenn say ngir bëgg a dal sa kaw la taxoon yéefar ya mën a luñ ko dara mooy laata muy jàkkaarloog yéefar ya dafa wax xasbuna allahu wa ni'mal wakiil waaw kon Buxaari moo solo xadis bi kon daal mbokk yi ay noon kenn du ca demee loxoy neen kuy bëgg a jàkkaarloog koo xam ne da koy leer ne nit kii wala nit kii noonam la wala ñii ay noonam lañ wala muy bëgg a jàkkaarloog nitu nguur wala nitu ay nit kuy jaay doole nit ku mën a tooñ wala am na nit ñoo xam ne daal dañ dul sawar ci waa ji rek ngay bëgg a jàkkaarloo kooku jëlal benn ñaan ci ñaan yi nga ñaan ko gis da ngay gis ne yàlla dalay tàggatal noon bi ba mu lewet domm mel ne am xar sa kanam sedd guy mel ne glace ci sa kanam na fekk nag nga bañ a tooñ loolu itam lu ci jara préciser la kon mbokk yi naa taxawandi fii rek xadis bi ma mujj wax nag ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil Buxaari moo ko solo kon naa taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam